أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين bokk yi nga xam ne yéen a baaxoo bi ñu duggee ci koor gi ak léegi di topp seen naafile bis bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di nuyu waa Fekh TV yëpp bu baax a baax nuyu kilifa gi Serigne Medoune Seye borom tawfeex di nuyu Balla ak Mor mi nga xam ne moo ne ci caméra beeg ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax kon guddig ñaar fukkeel gi ku ci julli juróom ñett rakka muy 8 rakka bu ci nekk Fatiha nga ci tari inna anzalnaahu fi laylatul qadr benn yoon ak qul huwallaahu ñetti yoon képp ku ko def des na ko bindal tiyaa ba ci ne limu mboolem lu nit masa def ci lu baax te des na ko jéggal mboolem bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj te des na ko musal ci lëndëmu bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal dugg àjjana loolu nag am na solo lool seen xekkama bi seen laabire bis mooy képp kuy rëy rëylu ci kaw nit ñi da ngay mel ne am picc rek loo gën a kawe rek gën a tuuti loo gën a kawe gën a tuuti kon li muy firi mooy soo nekkee ca kaw a kaw di xool nit ñi ci ak suufe jàppal ne nit ñi ñu ngi lay xool nga tuuti lool ci seen kam kon daal ku rëy bay na mu néegum ndeyam mbaa baayam du baax nu sew tey ndamoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh